asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di ñëw ak yéen ci seen émission dëggal sa bopp ànd ci ak mbër Ouza numéro 2 ñu dëgmal dimanche bii ñuy ñëw nag bii di ñëw di le 28 novembre 2021 ci combat diggante Zoss ak Alioune Seye numéro 2 Forza Pakala le grand promoteur Gaston Mbengue tëgg ko bisimilah mbër kon ñu jox la kàddu gi. asalaamaaleykum ginnaaw bi ma leen nuyoo ba ma sant yàlla julli ci Yonent bi gërëm sama ñaari waajur sant Serigne Touba bu wér sant sama Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi di nuyu Serigne Moutala Soyou di nuyu Serigne Mouhamadul Habib Mbacké di leen ñaan ñu yàgg loolu te wér vraiment di leen dalal jàmm suñu émission bi muy dëggal sa bopp TV vraiment ànd seeg sama sponsor leader ñu naan ko Waaw Express. waaw vraiment di nuyu nag sama benn commandant muy commandant Amadou Ndiaye moom dañu yàgg loolu moo ngi nekk ba port bi may tàmbali nekk xale ba ni may nekkee mag moom mooy taxawu moom ma dooleel moom ma kattanal maa ngi koy siyaar baax a baax commandant Amadou Ndiaye maa ngi lay ñaanal jàmm ak sutura suñu borom may la gudd fan may la wér yow yàlla nga am yàlla nga wér yàlla nga mucc ci barki xasida waaw di nuyu nag suma tailleur bii nga xamante ni mooy Bamba Fall Couture ñu naan ko sëñ Lamp waaw Lamp Fall Babal Mouridine ñu naan ko Innakal Kamal moom moo jaar fii vraiment macha allah loxo yàlla na ko yàlla defal tawfeex waaw numéro nag 77 la 229 24 24 77 229 24 24 moom mooy Baba Fall Couture maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di nag sama benn grand ñu naan ko Pa Aliou Niang moom bu Espagne maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm ak sutura suma grand bu baax la Pa Aliou maa ngi koy siyaar baax a baax moom bu Espagne Pa Aliou Niang vraiment. kon nag bisimilah mbër bi nga waxtaanee nuyoo ba pare ñu ñëw ak yow ci combat bu njëkk bi ci diggante Alioune Seye 2 ak Zoss nan nga gisee combat bi. combat bu neex Alioune Seye numéro 2 ñu naan ko Paco ku mën a bëri di champion di bëri ak Zoss tamit muy ndaaraan ci làmb Zoss parce que Zoss seet manque na am kii yam ci làmb Zoss kenn ko présenté léegi waaye kan lay dajee ñu ne Alioune Seye numéro 2 combat bu neex waaye li ma si jaaxal mooy Zoss dafa waxoon bàyyi na làmb toog 4 ans ñëwul retouram di ñëwaat ci làmb dajeeg xale bu nekk ci yoon muy Alioune Seye numéro 2 benn dafa nekk ci compétition benn dafa jóge ci victoire par kaw Issa Pouye dóor mu daw combat bu doy war li ma jaaxal nag Zoss dafa jógee ci kalaf jële fa ñett defet Ama Baldé da ko daan Tapha Tine da ko daan Gouye Gui da ko daan mu taxaw ñu joxaat ko beneen combat muy Siteu mu jël Siteu dóor ko mu daw Zoss si la nee bàyyi na làmb toog 4 ans ñëwaat man loolu ma jaaxal ci combat bi combat bu doy war la ñoom ñaar koo xamante ni dafa nekk ci compétition koo xamante ni dafa waxoon bàyyi na ñëwaat combat bu doy waar muy diggante Alioune Seye 2 ak Zoss combat bu neex la mais dina doy waar trop waaw vraiment. waa tey boo indi woon Zoss mu war a bëre ak Alioune Seye 2 loo koy digal. waaw Zoss su fekkee ma indi ko muy bëri Alioune Seye 2 numéro 2 après ak gëj a bëri bi manque compétition ba pare xaw ko mag tuuti nag ci lamb mag bi mën na bay nekk ci âge mais Zoss moo njëkk siw Alioune Seye 2 parce que daan na magu Alioune Seye 2 bu ñu naan alam dara te Alioune Seye 2 maa ngi dégg mu ne bi Zoss daan alam dara boobu moom ñëw na sax mais boobu commencé gul bëri normal moo woon ci mbabati kon Zoss yooyu seet kon moo ko mag tuuti mais ay génération rek lañ parce que lamb moom dabante rek moo fi nekk combat bu neex la mais su fekkoon maa indi Zoss di ko mu préparé bu mu bëri Alioune Seye numéro 2 dama koy ñooxu taf ko saa yu si Alioune Seye déclenché parce que Alioune Seye 2 du xeexal gauche droite day appel gauche rek waaye saa yu appel gauche soo dee ko song su la boolee que su la dóor appel kii mu doon bëri mais droite du jug parce que gauche lay bëri parce que bërikat la soo seet Alioune Seye 2 du batailleur bërikat la moom exemple parce que dóorum daan kenn du ko yóbbaale ci lamb déedéet sens la rek par hasard mu dal la parce que moom exemple indi ko woon gars yi sax dañ ñàkkoon ñaari bërikat ñuy bëri mais nag Zoss su fekkoon maa ko indi muy bëri Alioune Seye numéro 2 dama koy taf ñëw saa yi arbitre déclenché dama koy ñëw su déclenché pour xeex ma dem jël moom jàpp ñu dem yëpp bëri Zoss loolu mooy avantage am ci bëri mais warul indi bataille dóoral ma dóor non parce que benn kii moo ëpp compétition benn kii moo gën a ëpp confiance parce que dafa jóge si victoire te ndam li mu jóge di fëri muy diggante Issa Pouye Zoss jóge ci ay défaite kon ku jóge si victoire ak ku jóge défaite du nekk benn vraiment. waaw mais ñoom ñaar ci seen taxawaay. dañu gis ne Alioune Seye 2 dafa mel ni daf koo xaw a ëpp jëm moo ko xaw a sàcc doole. waaw doole
leneen la doole moom tant que jàppante ñu mën a ko xam dañ naan rek Alioune Seye 2 moo ëpp compétition moo gën a nekk ci làmb Zoss bàyyi woon na gëj na ñëw kenn xamul lu muy indi waaye retour de Zoss xam naa dina ko jéem a marqué waaw parce que rek mënoo jógee si 4 défaites ñëw bëri mbër moo xam ne dafa nekk ci yoon dóor Issa bu mu daanu kooku sooy bëri moom di ñëw retour moom Zoss du mën a am dafa daan parce que benn ki muy bëri am na confiance mën na bëri am na ngëmb am na doole te ndaanam Alioune Seye numéro 2 nag moo xam ne fii benn affaire ci moom amul ku ko dàq bëri Sénégal lamb moo waxul dëgg mais Paco man dama ko xam ndaanaan dëgg la ci bëri xeex bi sax da koy def nii rek mais bëri la gën a bëgg parce que day bëri ay rotation day bëri ay plaques yi maanaam daal lu xeetu bëri soo ko songee sax day bëri soo la songee day bëri soo ko songee day bëri mais Zoss fekkoon man ma indi ko du ko indi ci lamb ji su arbitre sifflé du ma may Alioune Seye 2 distance damay bëri moom combat rapproché jege ko su arbitre sifflé mu ñëw ko ne ko damay xeex fekk gaw ma xeex su déclenché mu jóor ko jàppal ak moom waaye nag Zoss su doon may moom saa yi ma jàppale si Alioune Seye numéro 2 su ma ko jàppee dama koy sot sama bopp génn ci biti pour lu muy def ma gis ko parce que mbër muy bëri rotation nga xam day bëri gauche di bëri droite kooku sooy bëri moom da nga koy sol bopp génn ci biti lu muy def boo ko gis ci biir bëri bi nag nga koy mën a daanee mooy contre yi waaw mais bu mukk taxaw at bi sifli demagul fenn mu dem yor a di ko song noonu digul ma ko loolu non waaw comme ñëpp dañ ni Alioune Seye 2 mooy favori ci combat bi. waaw yow soo amoon loo koy moytuloo lan lay doon. Alioune Seye 2 mu bañ a nangu xam ni moo ngi bëri comme expérience xam ni moo ngi bëri ki nga xamante ni moo bëri Lac de Guiers numéro 2 xam ni ki nga xamante ni moo bëri Papa Sow 2 fois bëri Siteu bëri Tapha Tine attention Zoss champion la bëri guy gi daan ko ñaar yoon daan Issa Pouye daan Tidiane Faye daan Boy Niang kon Zoss champion la soo gisee Zoss sax muy bëri si combat bi gars yi si am xel ñaar mooy gëj a bëri bi ba pare jóge si ay défaite te défaite nag kenn bëgg ko lamb lu ci am solo mooy soo sumeeku ñu ne diw daj na ay coono li si des nga bàyyi ko tere ko taala mais Zoss gëj nañ gis muy ni loolu mais combat bi vraiment ci yoon war du combat boo xam war na ko perte Alioune Seye 2 tamit moom mooy favori waaye favori taxatu mën favori mooy ma daan Issa Pouye si victoire la jógee Zoss dafa jóge si ay défaite kon mentalement Alioune Seye 2 moo gën a pare mais Zoss nag ni ma déggee waxam nee na dina xeex dina bëri kon Zoss am na confiance Zoss tamit yàgg na ci lamb Zoss amul sax lu ko nit mën a conseiller mais man fekkoon dama ko indi muy stafam su arbitre sifflé di bëri Paco bu mu ko may distance na bëri moom combat rapproché parce que sooy seet lu mu tuuti Paco moo ko sut kon lan mooy bëri bi da nga koy ñoogu taf ko su déclenché nga daw jàppante moom bëri moom dam yi foofu nag dam yi lay nekk ku nekk mën nga ren sa bopp mais nag combat bi dañu gis ni ñu bari dañ ni dafa nekk risque ci Alioune Seye parce que dafa nekk ci yoon toog jël koo xam ne toog na 4 ans ñëwul waaw combat boobu bu ci amee juumte lan la mën a def ci carrière am. waxu su si amee juumte baaxul si moom parce que benn ku bàyyiwul toog 4 ans bëriwul parce que Zoss avant Zoss Alioune Seye 2 Zoss jën kër lañ bëggoon bi jën daanee muur anta dañ ne jën ak Zoss mais ci waa jën yi dañ bañ Zoss ñoom dañ ne dañ bëgg ku gën a ñoom jën lañ doon laaj Moussa Ndoye wala Sa Thiès mais ñoom dañ leen bañ mais jën proposé nañ ko Zoss mu bañ Zoss Alioune Seye 2 ñoo jël Zoss mais Alioune Seye 2 yoon la mu jël Zoss parce que benn Zoss dafa daan magam Alioune Dar ba pare duggul wàllu ñaari yoon Lac de Guiers numéro 2 daan na Zoss Alioune Dar Zoss ko daan kon Alioune Seye 2 day jël revanche ci magam Alioune Dar moom bu Espagne c'est un grand champion Zoss daan na ko stade Iba Mar kon nag kon combat bi combat pièce la si ñoom ñaar Zoss nag il est intelligent mën na ñëw mel ni ku la ragal tarawul la ñëw jox la lamb ji ça dépend nag Zoss tey man ko naan su ma doon may moom damay bëri combat rapproché mais tey mën na indi ko ndam ak Boy Niang taxaw ni Alioune Seye 2 mooy xale moo soxla taxaw di ko xaar ça dépend parce que lamb duñ ne suñu nee fitti ngay ni flèche waaw parce que lamb jaa ku ne ma xam lamb nee ko bàyyi ba dimanche Alioune Seye 2 li avantage am mooy toog si ay tànkam direeku mbar gos di ko appel gos saa yi ko song Zoss songee mu doon ko jàpp bëri parce que moom bërikat la du xeexkat xeex bi hasard la nii rek Zoss li avantage am mooy jege Alioune Seye 2 combat rapproché su Alioune Seye déclenché mu doon jàpp ko mais suy bëri moom nay bëri moom ci kaw su ko solee bopp di gën ci biir loolu mooy avantage Zoss suñu bëri dañuy dem yi foofu nag que le mieux waaw comme moom gis nañ ni moo xaw a sàcc doole tuuti. ba pare moo ëpp compétition. waaw bu ñëwee nag moom daal di jël temps bëgg a tirer combat bi te Zoss xamuñu nu mu paree physiquement. yow lan nga gisee foofu. waaw Alioune Seye 2 su doon fekk maa koy indi man parce que su yàggee avantage Alioune Seye numéro 2 benn moo ëpp compétition Zoss gëj na bëri te sooy seet physiquement soo xoolee physiquement dafa mel ni Alioune Seye 2 daal dafa nekkoon ci benn yoon rek parce que bëri gi sax bu ñu entraînement yi kon na ko. kon Zoss amoon na tuuti retard tuuti kon Alioune Seye 2 nekkoon na ci Alioune Seye 2 mu yàgg mu yéex baax na ci moom Zoss nag si ma ko doon digal man combat bu du jël combat 10 minutes 15 minutes non non damay def combat bu gaaw 5 minutes 7 minutes ma dem def li may def li des may ko ma bàyyi ko yàlla mais naa indi fulla indi fayda parce que ni mu waxee Zoss dafa mel ni lu disé te tamit am na ñu nekk ci ginnaaw Boy Faye champion la Cheikh Tidiane Niang champion la Ada Boy Baol champion la kon Zoss amul lu ko nit mën a conseiller ci lamb
liy dooleem daal mooy lenn sooy bëre koo xam te yow ndaama nga muy njool da nga koy taf combat rapproché su déclenché nga jiwla moom jàpp ko waaye déglu ma ko muy jàpp si suuf nay song ci kaw boobu di gën ci biti muy bëri kaw mais nag attention si Alioune Sèye numéro 2 day bëri ñaari loxo day bëri rotation day bëri gauche day bëri droite soo ko songee day bëri su la song day bëri juste avantage am mooy mu bëri kaw ba pare ñoo ko combat bi nga xaw a gaaw dem combat 5 minutes 4 minutes mais su jëmee 20 minutes 15 minutes Alioune Sèye 2 mooy avantage si combat. champion ñu ñëw nag ci combat bi mag bi diggante Forza ak Pakala noo jàngatee combat bi. combat bu neex la Forza Pakala moom vraiment ñaari champion lañ waaw vraiment nag mais nag maa ngi nuyu sama benn waay ñu naan ko Fadel moo ngi dëkk ba unité 26 nit ku baax ñu ngi ko tuddee ak sëñ Fallou ñu naan ko Fadel sama waay la nekk nit ku baax vraiment di ma defal ay teranga maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex may ko gudd fan may ko wér di nekk sama benn mag moom ba Ferland ñu naan ko Pamassène Diallo moom jabaram Taria maa ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay moom daanaka lépp la may defal ci àddina waaw di nekk sama benn grand muy grand da maa ngi lay char grand lune maa ngi lay char bu baax a baax yéen moom sëñ Tuubaa mu ñëwul ak sëñ Mutala son bu kuli maa ngi lay char bu rëy ak Seydou waaw vraiment di leen jox seen wàccuwaay combat bu neex nga dugg sama grand diggante Forza Pakala combat amateur la combat supporter la parce que foofu Forza fu mu nekk nii moom ci ñeenti ndam 4 victoire a teg dafa daan Xarim Ndiaye numéro 2 daan Solen Top dafa daan Xarim Ndiaye numéro 2 daan Abdou Diouf daan l'an 2000 daan Super Étoile kon Forza dafa tegle 4 victoire fi mu nekk nii si Abdou Diouf la mujjee Pakala gën naa bëri waaye nag ñàkkul compétition parce que moom bëri si séeréer si mais dafa gëj a bëri depuis diggam combat mag Gris 2 ñu naan ko Maodo gagné ko par avertissement kon ñoom ñaar combat revanche la Gaston sax xamul lu mu dëkk combat bi gars yi ñu bëri bëggoon nañ combat bi mais nag xam naa suñu borom da ko dogalee suñu père Gaston te Gaston tamit sooy seet moom mooy làmb moom vraiment macha allah boole ñaari champion boole ñaari super lourd boole ñoo xamante ni ay mburu gox lañu parce que Pakala mburu penc la fan la dëkk ñu ne Mbour Forza ñu ne Bargny nekk écurie Fass ak Médina kon attention combat bu doy waar lañ boole diggante Forza ak Pakala dina am xeex dina am bëri ñoom ñaar dinañ xeex dinañ bëri parce que combat super lourd waaw combat bu neex la ñoom ñaar. waaw tey jii ñëpp gis nañ ni ñoom ñaar bi ñu bëree Pakala moo amoon ndam kon Forza dafa ñëw di jël si revanche tey boo indi woon Forza mu war a bëre combat bi lan nga koy digal. waaw Forza su ma ko indi woon lu mu war a bëree si combat bi ak estafam comme revanche lay jël si te mais nag fi mu nekk nii moom ci confiance parce que mbër mu tegle ñetti ndam yaakaar na ne Forza fu mu nekk nii li daroon Balla Gaye moo ko def pour moom ku taxaw ci kanamam moo la mën parce que dafa xamal naa la ñaar day ger de te ñoo ñeme ci biir géew benn am na doole Forza il pesé daanaka mën na dem ba 130 kilos 140 kilos de muscle te dem day entraîné parce que maa moom boo ko nañu écurie Fass champion la mën na bëri bëgg na sport te ñeme na te mbër moo gunge ci làmb mu ñeme kooku day tegal coono erreur rek mooy lenn mooy yaakaar na ku mu dajal mu la mën te tamit na xam ni revanche lay bëri kan lay bëri champion d'Afrique ñoom ñaar ñëpp sax ay champion d'Afrique lañ parce que Forza bëri na drapeau chef d'état dem na bu final ay ñoom moo ko daan Pakala bëri na simple bëri na drapeau chef d'état ñoom ñaar yëpp daan na équipe nationale Forza mii nga gis maam moom ñoo nekkoon équipe nationale man Forza Pam Morlo Auguste Jam ñun ñëpp ñoo bokkoon benn nekk Pakala tamit jaar na mais nag ñoom Pakala ñoom ñooñu fa njëkk après ñun si la ñuy soog a ñëw kon ñoom ñaar sooy seet mën nañ bëri mën nañ xeex Forza buñu jàpp xeex kese la mën day xeex day bëri waaye nag gars yi xeex bi lañ gën a mën lañ gën a gis waaye combat bu doy war la ñoom ñaar mais nag man su may doon Forza comme day teg gauche combat bi comme revanche lay jël si na toog ci ay tànkam mbaar Pakala di xeexam moom gauche di ko appel saa yi ko Pakala songee parce que xamal naan ñaar Pakala bukki la saa yi ko dàqee di ñëw xeex bi da koy bëgg rek waaye yàgg sa tànk yi di jëm nan la ko daanoon bee passé Thiès xeex bu métti dóor na ko Pakala wala ginnaaw waaye dernier bi lan la da ko jege fokk la Forza dóor gauche di appel gauche bu juróom mu bëgg ko paraako di san daan ko ginnaaw sax noonu ko daane kon Forza ne defal attention si moom Pakala maa ngi dégg mu ne day xeex day bëri waaye Forza li mu koy digal mooy Pakala bukki la soo ko dàqee guddi day ñëw na toog ci ay tànkam njool la di xeexam moom gauche saa yi ko songi mu tëru ko balaa muy xeex la jàpp ba pare Forza man loolu laa koy digal mais bu mu xeex gauche droite parce que soo xeexee gauche droite rek dina ko egg foo xam ne du ko bëgg. waaw Pakala moom nan la war a taxawee nag ci làmb ji. waaw Pakala ni mu war a taxawee mooy ñëpp nee nañ Forza bu mën ci xeex bi Pakala parce que bi passé Forza dimi ne nag ci xeex bi sooy seet dóor yi métti na lool waaye Pakala tamit am na jom am na fulla su doon keneen ragal naan day sàq dem nañ ba ñëpp ne Pakala moom doy na si lamb ji jox fa waru yëpp Forza far yàlla dogal Pakala daan ko mais nag loolu nag jom la parce que dóor yi métti yi nga ko dóoroon soo nekkul ngor da ngay wane ginnaaw waaye keroog indi na jàmbar indi na fulla indi na fayda
Forza bu ñu déclenché di xeex droite la jiwoon moom mbëkk pataak ko dàq ko mu jaxan ci ginnaaw sax bi parce que moom li avantage ci combat bi comme nee nañ Forza moo doon xeex Forza parce que le combat rapproché la war a bëri bu mu bëri combat distance parce que benn su taxawee fait distance Forza day xeex ay gauche yi direct day xeex ay droite te xam naa ne combat bi du xeexee gauche droite gauche lay xeexee parce que ñu ko yoree muy Fass te léegi Fass Ndakaaru la amul kat yi Diop dafa ñëw te amul kat yi Diop mooy làmb moo yoroon Moussa Gueye yoroon fi yëgiti ba mu dégg roi des arènes toog 10 ans xaw ma 15 ans mosul dégg mu ñël kon tey kooku su retourné ñëw Fass kon Fass am nañ beneen bénéfice loolu double la parce que nag fu mu nekk ñu ne Mbour montagne am ay xel yu ñu fa jiital parce que Bombardier boo ko ñu écrit Mbour dafa bëgg écrit Bombardier moo ngi Mbour géej Pakala moo ngi Mbour montagne assurance bu doon bëre moo ngi bëre Mbour mais nag lépp Mbour la mais nag boo ko ñu benn écrit kon Pakala li dooleem ci combat bi mooy combat rapproché bu mu bëree Forza distance na ko woon ragal te ragalu ko fekk jàpp na bëgg xeex bi nag bu mu ñëw rek ne dama dem yor yi pour jàpp ji de non su ko defee du am lu ko neex li dooleem mooy damay Pakala tey dafa war a ñëw mel ni day xeex ci fekk gëmul xeexam jàppi la bëgg xeex bi mooy dañ ko moom sax moo war a at bi dafa war a ciblé sax tey Pakala tooñ ko gus rël xam nga Forza day mab bi mu jël moom bëri ci mais su ko wanee tey dama la ragal Forza waaw mun na ko def loo xamante ne tey du ko neex bu njëkk ba mën na amat te Forza bi ma gis tey seetaan naa keroog signature contrat ñoom ñaar vraiment ñu ngi ci état macha allah parce que lamb mënoo jël lamb 3 mois summeeku ñu naan déedéet kooku moom soo ko defee da nga yeb seen bopp lamb 3 mois 4 mois mbër mu parewul war na leen a xas xam ni yow vraiment kon tegoo lamb fenn Forza gis naa foog la fu si nekk fonk ko bis bi te parce que tamit mbër mu am ñam am na njamb mën na bëri am na jom te séeréer la Forza am na jom am na fulla am na fayda bëgg na lamb te dafa jógee ci 4 ndam ku daan lan 2000 daan Abdou Diouf daan Super Étoile daan Xaadim Njaay numéro 2 ku taxaw si kanam da ngay yaakaar da nga ko fa jëlee waaye attention na def nag kan lay dëri champion d'Afrique Pakala dina la wan ragal te fekk ragul la saa yoo déclenché droite day jóore yow paquet la nga jaxal kon Forza lii avantage am ci combat bi mooy toog ci ay tànkam di xeex ak gauche saa yoo ko Pakala songee mu tëru ko balaa mu xeex na jàpp Pakala bul bëri combat distance parce que kuy bëri Bakar nga xam ne guerre lay def kooku da nga koy wan ni tey man tamit maa la gën a bëgg xeex fekk gëmoo xeex bi da nga koy tooñ rek su déclenché nga jóore moom jàpp ko parce que bëri kenn du la jàngal bëri yow da ngay plaqué gis naa da ngay padd da ngay sukkar bi da ngay xar jëppoon kon xeetu bëri yëpp moom ci Pakala ñoom ñaar bërikat lañ ak xeexkat waaye Forza day xeex day bëri mais dooleem ci combat moo toog ci ay tànkam comme gauche lay bëree te xeexee gauche di ko appel saa yi ko Pakala songee mu tër ko bara mu xeex jàpp foofu avantage Forza la Pakala comme dañ naan da ngay bëri xeexkat bu ñëw nee ko tamit dama yor ñëw jàpp ji non non da ngay wan ni nee ko tey guerre lay bi fekk gëmoo guerre bi déclenché ko tooñ ko mu fayu nga jóole moom jàpp ko parce que mën nga xeetu bëri yëpp ku jare équipe nationale bëri yëpp nga mën vraiment waaw mais mbër gis nañ ni ñoom ñaar ñëpp ay technicien la waaw ñoom ñaar bu ñu jàppantee kan moo ëpp avantage ci biir jàppante biir bëri bi waaw ñoom ñaar suñu jàppantee bëri fay feeñ waaye man li ma doon digal Forza mooy suñu jàppantee loxo mu génn ay bërikat lañ mais fas Pakala def na comme ni Reug Reug def Pakala def na ko avant ñoom rek di ñëw daan na ñëpp ci lamb ci simple suñu set champion d'Afrique la daan na Elton kon Pakala champion la ku daan Elton champion ba ba pare daan Forza kon Pakala mbër bu mag la kon Forza si bëri Pakala ba jàppante xam xeex loxo mu génn parce que mën nga jàpp di xeex ñu fax la nga romb day bëri loolu mën nga di xeex sa loxo génn nga ne lu bëri ñu taf la plaqué nga jaaxal kon Forza soo xasee jàpp ne moom it na bëri parce que Pakala daa ko bëri Forza ñoom yaa bëri bëri parce que man Forza xam naa ko ñoom boo ko nekk benn écurie Fass bërikat la de dafa bëgg xeex bi rek mais bërikat la même naa suñu xasee jàppante bëri pur moo fay génn parce que ñaari technicien lañ parce que bërikat nag dëgg-dëgg soo jàppante moom di bëri di génne loxo fu mu lay dina egg foo xam doo ko bëgg de Forza dégg na moom su jàppante amee rëkkam ñu jàppante muy sol ci kaw mu jàpp ngeen mën a bëri ñoom ñaar ñu demee ku nekk mën nga naan sa morom mais mënoon jàpp ba pare di génne soxla di dóor mën na la fàq romb la mën na la plaqué dàq la nga jaxal Forza daal li mu ko digal mooy su jàppee bu mu xeex na bëri moom Pakala parce que ñu même ay bërikat ay champion jërëjëf mbër dégg nañ waxtaan bi kon ñu ngi lay sant di la gërëm waaw lan nga am ci loo mën a tëjee waaw xanaa di santal rek suñu émission bi vraiment muy Dëgg Diop TV di gërëm nag sama sponsor leader bi nga xamante ne ñoo ma dooleel ñoo ma kàttanal muy Waaw Express ñoom moom fu ma nekk rek ñoom fa dama leen ñaan suñu borom dafa leen tawfeex may leen gudd fan may leen wër ba après dem ba nekk ay télé parce que li tàmbali bi la rek di gërëm nag suñu mbokk internet yi gis nañ taxawaay bi boobu ci waa Sénégal monde entier surtout diaspora bi gis nañ ñaan yi mais nag vraiment lii day tax ñu gën a góorgóorlu dëggal sa bopp ne suñu leen njëkkee dinañ wane fulla dinañ wane fayda te vraiment gis nañ daal yéen ñu bàyyi xel waaye nag dinañ gën a yokk passif sëñ ci am morom lépp dina baax incha allah